gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak Sëriñ Baara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi allazi jahada alhulama amana rasul wa xulafa alayhi salatu wassalaam wartidaahum li sahadati tawxid almalaikati al ardi wassama wa xarruhum bi nafi l aswa maa gayrihi bi qawlihi taala hal yastawi alladina yaxlamuun walladina laa yaxlamuun. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi nu sante yàlla subhaanahu wa taala di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba xaadimu rasul di ñaanal Cheikh Muntaxa mi nga xam ni moo fi xaadimu rasul sunu boroom kattanal ko te wéral ko mu ànd ko mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp da ci teg sunu jawriñ sunu waajur lañ koy wax mu Cheikh Moustapha di sunu sëriñ àddina ak àllaaxira moom Cheikh Sidi Mokhtar di jëwriñ Cheikh Mamadou Lamine ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax yàlla kàttanal ko te wéral ko te sàmm ko ak njaboot gi yëpp. ñuy nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp di amati mbégte mu réeree ci bis bu tedd bii ma toog ak taalibe bu baax sëñ Madiama Gueye di taalibe Cheikh Sidi Mokhtar yàgg ak sëriñ bi lool mu toog ci sama wet ak sëriñ Fall di sama wëllëre di sama xarit ak mbokki jullit yi fi teew yëpp di sant bu baax tamit yàlla sunu boroom tabaraka wa taala mi nga xam ni moo nu fekk loowaat bisub Cheikh Mouhamadou Lamine bu tedd bii di bisu Mbàkke Kajoor. Cheikh Mouhamadou Lamine nag kenn ku nekk xam na diggante moom ak boroomam ak digganteem ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu lépp ki ko jiitu mooy ku tedd ki nga xam ni moo ko meññ di xaadimu rasul Sëriñ Tuubaa moom mu ko meññ mu jële ko ci waajur wu tedd di soxna Aminatu Lo ñaar ñooñu ko séq ñooñu ñëpp di niti lislaam di niti diine te kenn ku nekk xam na Cheikh Mamadou Lamine ni nga xamante ni noonu la ñëwee ci kër Sëriñ Touba te fi mu wàcc mooy fi nga xamante ni Sëriñ Touba yàlla moo ko tànnal muy Touba Sëriñ Baara gane foofu àddina foofu jumaa ji nekk tey nekkoon kër Sëriñ Touba mu gane fa àdduna mbir yu baree bari nag feeñ ci lool ci gane gi nga xam ne gane ne ko àdduna ci foofu yi di Touba ci ëttub Cheikh Ahmad Bamba bi ndax foofu tey bi sëriñ bi wër Touba sunu borom dafa mel ni daf ko làqoon nga xam ne sëriñ Touba yàgg na Touba ci diggante ñaari guy ci la daan nekk muy guy siyaare ak guy texe gi nga xam ne moo nekkoon ci armeel yi nekk na Touba lu yàgg di wër bërëb bi nga xam ni fi la ko sunu borom war ni ko fii la muy guy texe ak guy siyaare guy texe moo nekk mbal guy siyaare moom moo guy texe moo nekk ci armeel yi mooy tey fi ñu denc soxna Aminata Lo ñaari guy yooyu la daan jaabante am bis bi mu nekkee ci guy gi nga xam ne moo nekk ci armeel yi sunu boroom tabaraka wa taala booba barab fi jumaa ji nekk tey jii booba sunu borom wanagu ko am bis mu toog ba mu yàgg bi mu toogee sunu borom mel ni lu ko wax yu fekk am na ku mu àndaloon ci mag ñi ci jamono boobu am mel ni daf koo yónni fii jumaa ji nekk tey jii nga xam ne diggante armeel yi ak jumaa ji booba
dafa fatt lool nga xam ni kenn mënu faa jaar nga xam ne bi muy dem da koo jox jaasi ni ko da ngay felet fi ngay jaar ngir boo dëppaatee nga mën a xam fi ngay jaar nga xam ne diggante boobu dafa bari woon am ñax lool fatt lool kooku mu yónni woon mu def noonu di dagg bant yi ba àgg fi jumaa ji nekk tey ba mu ko yónnee foofu nag ba pare dafa maanaam sëriñ bi dafa jógal boppam ñëw bi mu ñëwee ba foofu mel na moom dong moo fa nekkoon nag ci biir bi fi jumaa ji nekk tey mu toog fa di julli di ñaan di sikkar di ñaan ba ñaan gi noppi mu war a dellu ca guy siyaare ga nag diggante boobu nag ci la ko sunu borom xamane ko ni ko fi nga doon wër tey mooy fii li ko xamal mooy kaala gi suuf si da ko commencé woon di sam kaala gi xam benn bi daan gudd ba ci suuf ñu koy sam di ko sam maanaam suuf si di sëkku kaala gi ba sëkk kaala gi daanaka cat li mu sëkk ci lu bari bi sëriñ bi demee bay jóg xaw a jóg kaala gi xaw a diis mu def nii daan lii dafa mel dafa xaw a diis ci xelam la ko wax sunu borom xamal ko ci wax yu ni ko fii mooy béréb bi nga xamante ni si moom nga doon sàkku béréb boobee nag tey jii mooy fi ñu ko denc mooy fi nga xam ne fii la këram nekkoon bi ko sunu borom xamalee loolu moom suuf si nga xamante ni moo féete woon kaw yépp mu woote borom Daaru Muxti ni ko li nga xamante ni moo féete woon kaw lépp na féete suuf béréb bii la ma sunu borom doon wax ñu def ko ab dóor wërale ko ay dóor ci jamonoy yàgg yi kër gi wër loolu moo sos tey foofu di jumaa yi Tuuba foofu tamit beneen mbir xew na fi mooy ci digganteem moom ku tedd ki ak soxna Aminata Lo ak soxna Awa Bousso waajur Sëriñ Fàllu foofu yi tamit fa la ko sunu borom wax yoo woon ni ko tey jii daal seen ñetti ruu yi faw am goo xamante ni dana ma wuy si te yow sëñ Touba yow la sunu borom xamal loolu Sëriñ Touba bi mu ko waxee soxna Awa Bousso ak soxna Aminata Lo ñoom ñaar kenn ku nekk soxna Aminata Lo moo njëkk ni sëriñ bi yow day dafa am loo war a liggéeyal mbindeef yi dafa am loo waral jariñ mbindeef yi yow moom mënoo dem bàyyil ma dem booba sëriñ Baara mi nga am juróom-ñaari weer yooyu sëriñ Baara am soxna Awa Bousso ni ko yow ki nga xamante ni si mooy sa doom di sëriñ Baara juróom-ñaari weer la am kon yow boo demee dana tumuraanke lool bàyyil man ma dem ginnaaw sëriñ Fàllu dëgër na ñoom ñaar ñuy xëccoo yooyu ñoom ñaar kenn ku nekk na may dem dogal ba ñëw ci soxna Aminata Lo ku tedd ki yónni ko ci biir mu dugg ci biir mel ni kuy lobbat mat ci ginnaaw lobb ba ca la ko ndox suuf laal mu nelaw tëdd fa lu yàgg booba sëriñ bi mi ngi ci ay lawraatam sëriñ Baara booba gone la muy raam di jooy sëriñ bi dégg jooy yi muy raam jëm ci waajur wu jigéenam di soxna Aminata Lo ngir bëgg a nàmp sëriñ bi njëkkante ko ak moom xam bi mu ñëwee xool soxna si mu wàcc liggéey sëriñ bi njëkkanteek moom gaaw jël sëñ Baara daal koy uuf boobu soxna si ndeysaan suñu boroom jël na ko mu nekk mbir mu daw yaram mbir moo xamante ne si mbir mu yéeme la bi ko sëriñ Touba jëlee uuf ko noonu di ko leewu ànd ak ci mbégte ngir moom sëriñ Touba lépp lu wàcc ci moom lu jóge suñu borom rek loolu da koy daal di neex da ci sant yàlla bu baax ci la leewu woon sëñ Baara
di wër keesam yooyu naan xat fakk kab la xat ba sa fad la fa dur wala wa nafu jaay di wër keesam yi naa ko yow mii de képp koo xamante ni si jëngoon nañ la wala nga am njàqare wala nga am lor na nga xamante ni si njàqare ya ak lor ya dëdd na la njëriñ rek moo ñëw. loolee tamit ci la Sëriñ Tuubaa bége woon ba ni tey jii gan gii ñëw indaale na ngërëmul képp koo xamante ni si doon na ma liggéeyal fii ci la bége ba wax loolu mooy mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji doon ko liggéeyal di Cheikh Ibrahima Fall sëñ Ibrahima Sane Njaañ sëñ Masamba Diop Sane sëñ mu Ndumbe Xabbaan ak ñu baree bari nganu sëriñ Baara gan ak àdduna sëñ Baara moom moo leen yewi kon loolu mbégte la moo xamante ni ci sëñ Touba ci diggante borom waaye ay cant la kon kooku tey jii moom la ñuy màggal gi nag ca bu yàggoon jamonoy bu ñuy bëgg a tabaski benn fanu tabaski dañ ko daan def waaye Serigne Saliou ca yërmandeem ja ne nañ ko yóbbu ca bis ba nga xamante ni si ca la gaa yi baax yi am woon ngërëm ndax ñëpp mën a jariñu ca bis boobu kon bis bi na ngeen jàpp ni képp ku fi ñëw ku nekk sunu borom dana faj sa aajo àddina àllaaxira ndax Mbàkke Kajoor dafa màndi tuyaaba dafa màndi jaamu yàlla ba sëriñ bi ku tedd ki fii yàgg na fi lool daanaka fii la sose yoonu murit fii tey gis Bamba gi nekk tey ji foofee la ko sunu borom feeñoo woon ni ko daal tey jii daal takkal naa la garaat boo xam ni mosuma ko takkal kenn ci àddina ci la wooye woon donga yëpp ñeen fii daal képp koo xamante ni si jàng moo la fi indi woon mën ngaa wutali ku la jàngal waaye képp koo xam ne si liggéey ñu ànd ci sunu borom mën ngaa toog kon sëñ Touba lu mu am rek fii la ko amee fii la lépp déparé fii la waajuram daan jàngalee alxuraan ak xam-xam fii nag boo xoolee tarixa yu baree bari seeni kilifa fii lañ jànge alxuraan fii lañ jànge xam-xam fii moo nekkoon université islam bi gënoon a rëy ci àddina kilifa gooy dégg mu am xam-xam rek jaar na fii kon loolu dëkk la boo xamante ni dëkkub baatin la képp koo xamante ni ñaawteef wala lenn loo xam ne dëpp wut ak ndigalu suñu boroom doo dugg ci dëkk bi waaw lépp loo xamante ni dëpp wut ak ndigalu suñu boroom nga bëgg caa nga bëgg fee dugal doo fi dugg te loolu ñu bari xam nañ ko wala ñu ci ëpp xam nañ ko kon dëkk bu sell la kon képp ku fi ñëw na nga set na nga sell te xam ni fii lu sell rek a fi dugg comme ni ma ko waxoon léegi rek lu sellul moom du fi dugg kon ku yàlla dimbali ba nga teg fi sa tànk lépp loo fi ñaan bu soobee Sëriñ Bara dana la ko defal di sant mbokki jullit yëpp di sant mbokki taalibe yëpp di ñëw ci Cheikh Sidi Muxtar ginnaaw ñaari magam yu baax yooyee mu wuutu di Serigne Modou Hafiz mu Serigne Modou Ba mooy Serigne Modou Bara kenn ku nekk xam nga ni bi fi njabootu Cheikh moo leen jógee moom Serigne Modou Bara moom moo leen uuf moo leen yar moo leen jàngal kenn ku nekk la war sa diggante moom moo ko def ba nga mat a samp kër te it ba fi Serigne bi jógee booba ñu bare ay tuut tànk lañ te moo leen taxawu moom tamit mu liggéey fi liggéey bu rëy bi mu jàllee Cheikh Abdou Aziz Bara kenn ku nekk xam na ko Mbacké Kajoor tey bu melee nii wala mu yaatoo nii wala lépp luñ fi mën a gis mën koo xemem ci wàllu ndox ci wàllu courant moom moo ko fi indi moo yaatala dëkk bi moo ko defaraat jumaa ji tey jii Serigne Abdou Aziz Bara moo ko fi def loolu lépp nag sàkku ngërëmal waajuram rek moo taxoon mu def ko kon loolu dañ koy ñaanal bu baax di ñaanal Serigne Abdou Karim mi nga xam ni
moo ko fi nekkal yàlla guddal aw fanam yokk ko ci barke Serigne Bara. di ñëw ci a Cheikh Sidil Muxtaar moom musta bëgg dara diirub ay magam di fi nekk nga xam ni Serigne Abdul Aziz Bara jamono bi nga xamante ni si Serigne Abdul Xaadir jóge na fi mu ànd ak Serigne Sidi Muxtaar dem di ko jaale ji Serigne Saalihu Serigne Saalihu biñ siyaar def seen siyaar ba noppi Serigne Abdul Aziz ca mbaax ga ca bëgg lu baax ga ca xam baatin digganteem ak sunu borom mu xam lu bari moo njëkk a wax sëñ saa yi ni ko Cheikh Matilé mi de moo may wut kon kooku xam na ki muy bàyyi ginnaaw waaye moom tamit ku gore la kon moom tamit dañ koy ñaanal bu baax yàlla kattan yàlla wéral ko yàlla dolli ko yërmande bi barakati Xaadimu Rasuul. Cheikh Sidi Muxtaar tamit bi fi magam yooyu nekkee mos a bëgg dara mos a soxla dara lépp lu musaana am rek jébbal na ko Cheikh Abdul Aziz waaye Cheikh Abdul Aziz tamit yaataloon njaboot gi lool doomi sëñ Bara yi ñu ci bari kenn ku nekk kër goo dem gu nekk rek am na ku mu fa jël féetewoo ko tey di leen defal lu nekk buñ musaan tabaski ba bis ba dellu si dara dajale njaboot sëñ Bara gépp defaat tabaski sëñ Bara loolu nag Cheikh Moustapha mii fi nekk nii mi ngi koy roy na ko ci moom tey loolu mooy cosaan bi kon loolu mooy boole ak bokk kon Cheikh Sidi Muxtaar moom tamit bi mu ñëwee fa waajuram ya yemoon rek la tàmbalee la mu njëkk a def mooy kër sëñ Bara gi nga xam ne moo nekk guy mbind kër googu laata mu ko fay def bayaal la woon bayaal boobu Serigne Abdul Aziz mi nga xamante ni moo fi nekkoon ca jamono boobu ñu bari dañ daan ñëw di ko diis bayaal boobu di ko ci wax ay wax waaye waa kër sëñ Bara ñoom lañu war a def xam nañ ko mu ni foofu day am na boroom kon loolu rek la daan tontu foofu am na boroom bi kon loolu wax yu la diggante mook sëriñ bi ak sëñ Bara bi sëñ Sidi Muxtaar ñi toogee sëriñ Bara la mu njëkk a def mooy loolee sëñ Abdou Aziz doon junju loolee rek moom la njëkk a def ngir xam ni ndigal la te ndigalu Cheikh Abdou Aziz la te ndigalu Cheikh Abdou Aziz mooy ndigalu sëñ Bara kon moom kat sëñ Bara nañ xam ni kenn ku nekk ka la féete mag da nga ko def ni sa waajur topp ko loolu moo fi am ba léegi nii Cheikh Sidi Muxtaar ci kër sëñ Bara googu la tàmbalee ab liggéeyam jóge fa dem Ndakaaru fee ñu tudde asalem foofa sax laata nga xam ni kër googu baatin tamit ba tey dajaa feeñ ndax laata muy jënd kër googu avenue boobu avenue Cheikh Mamadou Lamine lañ ko tudde te booba kër ga sëñ bi booba xaaju ko koo jënd xamutoon sa kër sëñ Bara dana fa am sëriñ bi nekkoon Kolobaan yàgg fa lool moo xam ne nag jot na sëñ Bara am fii kër Dakar foo xam ne taalibe dañ fi mën a dajaloo di jaamu yàlla di liggéey benn bis mu woo jarbaatam sëriñ Basiiru Jaxate mu soxna say Bara moom tamit mu nit ku baax bi mu ko woowee ba mu ñëw mu ne ko kër daal laa bëggoon ñu toppatool ma ko nga toppatool ma ko ci Ndakaar foo ko amee rek baax na boobu sëñ bi amutoon fenn foo xamante ne si mën na nañ ma ko wutal fii Basiiru Jaxate ne ko Yoof de xam naa ne mooy gën a kii mooy gën a tàlli xam naa ne bu ñu ko wutee foofu de dana baax mu ne ko kon na nga fi xëy si suba teel Basiiru Jaxate xëy si bi ñu xëysee mu ànd ak sëñ bi ci oto bi biñ jógee Colobane ci corniche bi lañ jaar foofu lañ njëkk a jaar mooy foofu bi ci avenue sëñ Bara bi biñ jógee Colobane corniche bi lañ jaar ñëw war a tourner noonu léegi ci corniche bi foofu ñu tudd avenue sëñ Bara fi lañ jaar te avenue boobu Boubacar Thioub ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm moom moo ko tudde woon riu sëñ Bara ba defoon fat sëñ Bara bu mag
waaye loolu lépp taxul sëñ bi xamagun loolu te bi ñëwee ba foofu bay tourné rek foofu kër gi nekk tey jii am ku fa génne xàmmee Bas Jaxate da ko arrêté sax xàmmee ko daal ne ko Basiir yow foo jëm heure bi waxtu wi teel na di mu ne ko man de sama nijaay ji laa àndal am kër gu ma ko yóbbu ci Yoof fu ma ko wan ci Yoof ndax dafa bëgg kër kooku daal ni ko ah kër gi dañ koy jaay sëñ bi ne ko lan mu ne ko waaw mu ne ko nañ wàcc bi ñu wàccee sëñ bi nee na bi mu tegee tànkam rek ca sensé lan dafa mel ni dañ ne ko fii mooy kër gi li nga doon wër fii la nee na dañ ko war a wax ci kiyam ci baatin ni ko fii la fii mooy kër gi mu ne ko dañ koy jaay waaw mu ñu laaj ci ki koy jaay ak kii yëpp nga xam ne sëñ bi boobu tegu ci baat daa daal di fay rek ca jamono boobu ñu jënde woon ko 120 millions mooy kër sëñ Baara gi kër googu noonu la ko amee nga xam ne moo ko amee sëñ Baara benn la bi ñu demee dem ba kër gi xaw a xat mu am geneen kër gu ci taq nga xam ne moom mujj tali ba nga xam ne kuñ ko mosaan teg la naan boo ñëwee ba ci tournant bi kër gi ngay jëkk jot gi ci tege waaw loolu nag sëñ bi nee na loolu ma xaw maa metti loolu ma toog di ko metti lu rek nee na waxul kenn dara naan kër sëñ Ba daal yaakaar naa moo war a ci du gën a kër topp ci ku ñuy tegtal naan kër gi ngay jëkk jot gi ci tege sëñ bi nee na ma ni teg ab diir lu mat daanaka ay at lu ma tolloog ñeenti at ba juróomi at fa borom kër ga ñëw di jaay kër ga borom kër ga ñëw jaay kër gi bi ñu ñëwee wax ko sëriñ bi ne ah foogoon naa ko de keroog waa ji bi ñu waxaalee kër googu te mi ngi ko jëndee 120 millions keroog kooku bi mu ñëwee bañ war a fay boobu sëñ bi ma nga ndindi bëggul ñu ne ko ah sëñ bi kat mi ngi fee te ne boo ñëwee mu fay la bañ waxaalee ba juboo ñu ñëw biñ ñëwee fekk sëñ moom waajaloon na ko ci mbuusu tuwaal yu bële yi ci la def xaalis bi waaye jàppoon ne moom dañ koy bindal chèque wala dañ koy defal lenn bi mu ñëwee ba waxtaan sëñ bi bañ d'accord rek mu woolu Cheikh Ndiaye ni koy jox ko kii bi xaalis bi waaj bi nga ko joxee moom dañuy lii moom maa ngi koy doog a gis waaw kon loolu lépp ci bëgg sëñ Baara ak njabootam ak taalibe yépp moo waral loolu tey jii am bu nekk tamit koo xam ni da ci am loo xam ne dañ ko xaw a jege duñ ci mën a xóot bu baax ndaxte dafa mel ni wax ci sa waajur day mel ni sëñ Abdou Khoudoss danaa wax naa wax sa waajur day mel ni ak ndof waaye ay taalibe lañuy def ay taalibe la ñuy doon ba mën a waxtaan ci sëriñ bi jaay njuréel gi jënd ko taalibe rek kon sëriñ bi daal kenn ku nekk xam na ko kenn ku nekk xam na ni mu taxawoo njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké ni mu taxawoo njabootu sëriñ Touba gi yépp bi mu nekkee xalifa tamit lépp da koo jëloon yaatal ko ci këri doomi sëriñ Touba yépp nga xam ne lépp lu musaana yëkkati di ko liggéeylu bala caa def dara day woo ñi nga xam ne ñooy xalifa yi doomi sëriñ Touba ni ah tey kat dama leen woo ba ngeen ñëw waaye joxewu ma ndigal damay laaj xalaat nangam laa bëggoon a def lu seen xalaat bu fekkante ne da leen a bett muy leen demaat leen ku ci am xalaat rek na ñëw wax ma ko noonu la daan diisoo waa kër sëñ Touba yi daan ci diisoo ak ñi nga xamante ni ñooy seexi sëriñ Touba yi ak ñi nga xamante ni mooy ay rakk sëriñ Touba yi di borom Daaru Muxti am Cheikh Anta sëñ Massamba ak sëriñ Mamour Diarra lu musaana waxtaane ci demee noonu rek fenn fu ne kenn dana fa teew loolu mooy wane ni lépp ñoo ko bokk moo ko bokk ak ñoom kon nag loolu lañ doon wax ci
kàddu yu gàtt rek di gën a soññi taalibe yi bu baax ñu fas yéene sax ci ak taalibe sax ci diine sax ci lislaam ndax loolu rek moom moo fi des tey moo fi mus a am tey du fa jóg ba faw ndax yàlla moom la mu digle woon ba tey moom rek la digle la mu tere woon ba tey tamit loola da koy wëy di ko tere kon nañu sax ci jub sax ci lislaam sax ci diine sax ci li Sëriñ Tuubaa bëgg muy jub ak jubal fii nag day béréb boo xamante ni béréb bu wuyu ñaan la lu fi waay ñaan suñu borom dana ko defal kon ku fi ñëw ku nekk na nga xam ni itte boo mën di am moom boo ko fi waxee suñu borom dana ko saafara ndax suuf si màndi na tuyaaba kon nag ku fi ñëw ku nekk na nga sellal sa bopp sellal sa jëmm sellal sa lépp boo ko defee rek li nga bëgg suñu borom dana la ko defal di ñaan suñu borom képp ku fi ñëw rek yàlla jéggal say bàkkaar képp ku amoon yéene ñëw te ñëwoo yàlla na la yàlla jéggal yàlla na yàlla defal tuyaaba ku màggal si bi barakati xaadim rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wasalaamaaleykum wa rahmatullah gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak Sëriñ Baara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara